واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي جنا بنو سانتي برم سبحانه وتعالى julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu def ma dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa te yàlla may Cheikh Mouhamadul Muntaqa karaama gudd fan ak ku ko yéene. mbokk yi fan yi lu yàgg la nag waaye fan yi gën naa fes ci taxawaay bi nga xam ne gis naa ñaari jëmm ba ñett di ko am ñu bari di leen attaqué te ñoo ne ci dëgg ku ci mel ni Serigne Khadim ak Serigne Ibrahima Fati Seydina Ali Amar sunu góor googu ak ñi mel ni ñoom ci askuréel su ndaw su bëgg a nekk ci biir yoon wi tuddee seen bopp ay kennalis di wax joo xam ne amut bopp amutub genn la ëpp ca wax ja ak reewande la te dara du ci dëgg Sëñ Tuubaa mooy rabbul arsi mooy rabbul nangam borom Tuubaa mooy borom nangam moo bind nangam moo dugg fii moo génn fii ferenku laay di ko wax teg ko ci dama bëgg Sëñ Tuubaa loolu ak reewande la. Sëriñ Tuubaa li mu doon bind na ko ci ay téere bàyyi ko fi la ca des xamuñu ko yàllaa ko xam muy ay maqaamaam loolu fàdd nañu waaye lam wax ne moom la doon yàlla laa bokku ci. la ko sunu borom defal mu di ko sant bind na ko ci ay téere bàyyi ko fi nañu yam fi nu sëriñ bi yamloo ferenku laayu say farata sax xamoo ko tuddee sa bopp kenn lis di wax lu ñor ak lu ñorul loolu du dëgg du yoon du njàngalem Sëriñ Tuubaa. mbokk yi Sëriñ Tuubaa ci téereem bu ñuy wax Majmuu Nurayni da caa jàngale pas-pas bi ab jullit war a am waaye ba mu ko waxee ba ca mujjantal daa wax ne ku fas leneen lu bokkut ak lii ab yéefar bu leer naññ nga loolu waxi Sëñ Tuubaa la ku dem ca téere ba da nga koo fekk ci buntu bu njëkk bi fi Sëñ Tuubaa di jàngalee pas-pas bi ab jullit waram am pas-pas yi dane ñett la ba ca njëkk mooy nga xam ne lu am ak fu mu amee ak nu mu amee yàlla xam na ko mooy dara umput yàlla te loola yàlla la neex mu doog a am su neexut mooy dara mënta am te neexut yàlla. ñaareel bi nga xam ne mbindeef yëpp yàlla moo leen bind yàlla moo bind mbindeef yëpp loolu da nga ko war a fas gëm ko ci sab xol te di ko doxe ñetteel ba nga xam ne yiw ak ay ñaari mbindeef fi sunu borom lañ Sëriñ Tuubaa ne ñett yi ku ko gëm ab jullit nga képp ku ci weddi benn donc ku ko ci bàyyi ab yéefar bu leer naññ nga. kon ñi bëgg a nekk ci biir yoon wi amee pas-pasu Sëñ Tuubaa moo bind nangam Sëñ Tuubaa mooy rabbul arsi Sëñ Tuubaa moo ñu tax a nangam Sëñ Tuubaa mooy nangam loolu kenn mënu ko justifier teg ko ci ak dama bëgg Sëñ Tuubaa gënu leen ñoo bëgg Sëñ Tuubaa barki alxuraanul karim man Sëñ Tuubaa jaral na ma sama bakkan bi billahi wallahi watallaahi waxuma la nit ku bañ Sëñ Tuubaa waaye ku ma santi ne dangaa sikki sàkka daree Sëñ Tuubaa ma bala adduna ak alaxira waaye du tax mukk may waxal Sëñ Tuubaa lu mu waxut te lii ngeen di waxal Sëñ Tuubaa billahi di ngeen ko lay ak Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa waxu leen ko kenn Sëñ Tuubaa waxu leen ko te tegu leen ko ci seen bànneexu bakkan dong ak wut mbooloo ci ngeen ko teg yar ay gone nampatal leen ci Sëñ Tuubaa mooy yàlla borom Tuubaa mooy nangam ku wax ñenn ñi nekk ci biir TikTok bi am na ñoo xam ne moom vidéo bi suy dugg ñu commencé moomu leen yoon wi du ak moomeel yoon wi kenn moomu ko yoon wi aw yoon la wu sëñ bi tracé mu jëm ci yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci njàngaleen mu leer mënoo xëy ne cëpp di wax lu kenn xamul loo xam ne ci ak réewande kese la tege te lii kilifa yi ñoo ci war a taxaw parce que li mu ngi commencé di yaatu fi ma koy daanele mooy am na lu Sëñ Tuubaa waxoon loo xam ne bariwut ci baas yi maanaam bariwut nit ñi di ko fàttali ci baas yi ndax arrangé wut ñu bëri Serigne Makhtar Binta su ma jumut la ko Sëñ Tuubaa waxoon su ma jumee ci tur wi ngeen jégal ma xamaloon na ko ne mbooloo dugg na ci moo xam ne ñu ngi ci biir kenn mën leen a génn ci yoon wi ay murit la ñuy tuddoo te kenn mën leen a tere dem sawara ndax dañuy tuddoo sama tur li may digle duñ ko def li may tere duñ ko bàyyi te lii di commencé di xew nii loolu kese la ñenn ñi li tax duñ nu nga wax man dama faale wut ki waxee bés bi commentaire naan waa gis nga li ma doon wax nangam sangam ñun dañoo war a ànd ci ak dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne dimbalil sa mbokkum jullit bu tooñee ak bu ñu ko tooñee nit bu nekkee ci biir yoon wi di tuddoo ni dama bëgg Sëñ Tuubaa bëgg a doxalin woo xam ne kenn xamul woon doxalin la nañ ko ne taxawal lii ngay wax du dëgg
loolu kenn mënu koo layal kenn mënu koo justifier ay wax la yoo xam ne ak kuréel la am na ay mag am na ay gone ne ci biir dëkk bi di def ay vidéo ne ci réseaux sociaux yi fàtt nit ñi di wax lu kenn xam ak lu kenn billahi wallahi watallahi pas-pasu bi yëfër la su fekkee ak rewande ak maata yi ak kenn mënu lu ma dara faalewu ma kenn gis naa ci ñu boo yoo xam ne loolu la ñu wax ragalu ma kenn nangam sangam kuñ ci ne yoor ci biiru bàmmeel billahi di nga xam ne li nga doon waxal sëñ Tuubaa bu dul dëgg sëñ Tuubaa doo ko gis du la gis yàlla li mu bëgg a def kenn mënu koo empêcher te lii moo gën a nekk danger lu xeex ko moo gën a nekk farata fuuf xeex ak wahabis parce que ak réew dama ne la nit taxaw wax baat yu mel nii jëmee ko ci sunu borom moo gën a diis fuuf nit taxaw saaga wàllu yu yàlla yëpp billahi wallahi wa taala arrêté leen seen lii ngeen di def tegu leen ko ci dëgg tegu leen ko ci yoon bëgg aw turoog damaa bëgg Sëñ Tuubaa dugg ne ku wax ngeen ne ko moomoo yoon weeg dangaa jàpp ne yéen a fi ëpp xam-xam fii ñun jaayuñu xam-xam moomuñu yoon wi jéemuñoo moom yoon wi bugguñoo moom yoon wi waaye bu ngeen di wax leen li Sëñ Tuubaa wax te yam ci wax li ngeen xam te yam ci te dem jàngi charia ba xam ko waxoon naa ko fi dinaa ko waxaat nit mënoo jàngoo charia xëy di wax lu ñor ak lu ñurut nit bala ngaa wax ci diine da ngay xam say farata xam ni ngay jaamoo yàlla jàng tawxiid ba xam ko ba pare loolu la ñu Sëñ Tuubaa digal bind na ko téere yaa ngi fi ngeen na ko fi ñukk nunguwu leen koo jàng nunguwu leen a jàng tasawudu sixaar ndax tasawudu sixaar doo ko jàng di wax yenn wax yi nunguwu leen a jàng tasawudu subaan nunguwu leen a jàng dara da ngeen ni xëy cëpp jël seeni kurus di wér lu kenn xam ak lu kenn xamul di waxal Sëñ Tuubaa loo xam ne waxu leen ko waaju leen ko wax ak reewande kese ci ngeen nekk billahi wallahi wa taala te yàlla kenn du fa yóbbu ak reewande dama toog ba mu yàgg ma ne Sëriñ Tuubaa moo baax xoolal li yàlla dogal ci moom lépp ci réussir ak liggéey bi li mu ci daj ak ndam yi ko ci borom bi subhanahu wa taala may ak niñ ko ci taxawoo niñ ko ci doon xeexee coono yim ci jànkonte lépp tukkeem bi waaye ndam yi ko borom bi subhanahu wa taala defal nga xam ne 38 jours def na ko Ndar def ñaari guddi Ndakaaru jóge fa dugg ci géej gi juróom-ñaari at mu jaar ci ay jaaruwaay yu bëri lillahi qad wasaltu inda galwa wasanani ama yajurru balwa ashaba anni llahu fi garambasa qablu mubarisu wa anni qalbasa daani arrahimu inda daawmi lahu bima aghna anni tasawmi yasarra lil muna lada li barwali man qaada li ma gaaba an kulli wali fu ne mu jaar fa najawtu bi xifdillahi min sadwati al ida wali radahum turan wali karrama al jamba agathani al xannaanu min kaydi man xala wa saara kanaari al qill li baxru maa yomba fa la gën a yàgg ba dellu siwaat juróomi at ci yéen Jolof juróomi at gànnaar fukki at ak juróom Jurbel daal dina cëpp ci jànkonte yëpp ak liñ ko def lépp xoolal taxawaay bi lenn ci julli di amee ci moom bu échec amoon yéen a ngi xalaat loolu nit ñi ni ñu bone ak di ko sosal Sëñ Tuubaa di ko wax ci wax ju ñaaw imaginel tey bu échec amoon buñ ñëwoon sëñ bi dem na dellu si wut wala tubaab bi sànk na ko kon ñun dootuñ wax dootuñ dégg waaye ndokke yàlla ndokke noonu ak a baax te reconnaissance wa kullu man xadamani yàlla képp ku ma liggéeyal ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa ci jamono ji boo ko waxee lu ne di nga ko dégg ab dof nga da ngaa ñàkk bopp da ngaa ñàkk fayda waaye déglu Sëñ Tuubaa nee na wa kullu man xadamani képp ku ma liggéeyal aw zaara wala nga ziyaar si ma fa najji yàlla kooku na nga ko musal jéggal ko léppam wax fir loxo aw zaara te na nga ko jéggal ay bàkkaaram bàkkaar bu mu mas a am na nga ko jéggal wa kullu man ahabani képp ku ma bëgg képp koo xam ne buñ ma tuddee sa xol di neex di ma safoo ngir yàlla ak yonent bi ndax ku bëgg yàlla bëgg yonent bi di nga bëgg Sëñ Tuubaa aw mala wala nga nag ñëw nekk sama taalibe mooy jàng si ànd ak man farzuqhu ilayya farzuqhu kooku na nga ko wërsëgal hudan ak njub dégg Sëñ Tuubaa aw mala ak alal nit ki soo ko joxee alal te joxoo ko njub sànku na waaye nee na kooku yàlla na nga ko wërsëgal ak njub doo ko jox alal borom alal bu jubadi yàlla nañ ci yàlla musal dégg nga Sëñ Tuubaa farzuqhu hudan aw mala wa kullu man satamani mu ñëw ci baadoole yi nag ñi nga xam ne dañu may ŋàññi fa kullu man satamani wa kullu man satamani kullu képp ku ma ŋàññi mooy saaga aw laama
wala mu yedd ma fa hëb lahu yàlla kooku nanga ko may at tawbata ak tuub wastislaama ta nga nangul ko tuub ga képp kuy wax ci man lu bon képp kuy live di ma saaga képp ku may xas képp ku may yedd képp ku may tuumal képp ku may wax ju ñaaw yàlla kooku na nga def na nga fexe ba mu tuub te bu tuubee na nga ko jéggal kooku mooy Sëñ Tuubaa yéen a ñàkk jom wa kullu man asaa dannahu biya képp koo xam ne nag dafa ñaawee njorto ci man fa li yaqallib qalbuhu na nga wëlbati xolam yaa rabbi yaa yow sunu borom subhanahu wa taala wal takfini aza jami al alamin na nga ma musal ci ay mboolem mbindeef yi wal takfihim aza ya rabbal amin waj'al binaa'iya binaa'a aafiya yajuruni ila xuyuri saafiya waj'al binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi waj'al binaa'iya binaa'i lihtada wal takfi anni kayda kulla dhi i'tida wal takfini dahra aza shaytaana wa xisbihi albaaghina fi l awtaana wal takfi anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasrifhu shari'an is yarid ku la jubluwut bu ñëwee ci man na nga ko dàq wa tasrifan jumlata maa yufsidu an yaddi wa an daari shari'an xaysu an moo tax kenn du màggete Tuubaa di ab saay-saay barke alxuraanu karim billaahi wallaahi watallaahi kuy yàqal Sëñ Tuubaa wala ngay yàq yoonu Sëñ Tuubaa doo bijaayu Tuubaa da nga fay indaale bijaaw dee wala nga dem bay dooga màgget faatu wal tudqil musliha fii yaddi wa fii ku baax ku sell ku yiw kuy jëf lu baax na nga ko wommet ba mu tàbbi ci sama loxo man Sëriñ Tuubaa daari wa thabitanhu bil haadil wa fi tat bu mu dugg génn de boo duggee moom kooku na fa sax wa alini wa aliman yu'anini na nga ma dimbali te dimbali ku may dimbali wal tak fi nii jumlata maa yafi nii képp koo xam ne nag da nga may doye dal kooku nag ma ko fegal kooku mooy Sëñ Tuubaa wa maskani sallim min al fujaari sama dëkk bi yàlla na nga ma musal ci kàccoor yi dëkk bi na nga ko musal ci ay kàccoor wam no alal ahli bi maa in jaari loolu moom leer na waj'alhu rabbi minanan muajjala jalibatan li minanin muajjala yaa xayu yaa qayumu kun li yaa mujib antal mujibu wal karimu lil mujib antal mujibu wal karimu wal xarib ilayka waxdaka farartu min siwaak ilayka ci yow kese yow sunu borom waxdaka yow kot farartu daw naa nag min siwaak maanaam lu juyoog yow daw naa loola wan ko ginnaaw fa kun bi zaka qaidi ila hudaak kon nag yàlla nekkal di ma womet jëme ma ci sa njub gi wali yakun rabban waliyan wa nasir wali jamii al muslimina ya basir kii mooy Sëñ Tuubaa yàlla na ko yàlla gën a fayal